cey lamb ak lambu lamb 100% bi leeru ne final poids léger diggante Mbir Doole Palmarin Cheikh Ibra bu Soumlok lamb Fans Club Gouloup TV cey loolu aca bëgg leen kontaane leen président Mohamed Sarr bëgg naa la aca sama grand Pape Sarr maa ngi koy bëgg di ko kontaane moom itam di bëgg képp kuy bëgg Gouloup TV rawatina 100% bi jaamu ci yéen aca sama nijaay tonto Bouré bëgg naa ko kontaane ko di bëgg sama maam El Hadji Chine Bopp le grand champion ko fa ca Foundiougne di bëgg waa Soumlok bëgg waa Palmarin képp kuy bëgg Mbir Doole kontaane naa la képp kuy bëgg Cheikh Ibra kontaane naa la aca lamb lépp teranga la cey ñoo foppe loolu cey loolu oo Cheikh Ibra tagg na ko Mbir Doole génn na ca cey ñoom Mbir Doole à gauche Cheikh Ibra à droite dégg leen kontaane leen rek Cheikh Ibra bu Mbir Doole Cheikh Ibra Mbir Doole Cheikh Ibra Mbir Doole Cheikh Ibra bu Soumlok ci am nañu déglu arbitre cey loolu Cheikh Ibra bu Soumlok daan na Mbir Doole Cheikh Ibra jël na poids léger